الفضاء حمدا لمسلم دما وداي ومسلم جبارا دم برمبار طاهمنا mbokki tur bi yëpp mbokki Sénégal mbokki àdduna bi ñu ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. te nuyu moomu nag dañu ciy jiital ki nga xam ne tey moo nekk xalifa Cheikh Moussa Cissé di Cheikh Laaji Kéba Cissé ak i njabootam yëpp ak ay rakkam yëpp di ci teg it ñi nga xam ne tey ñooy taalibe yëpp fuñ mën a jóge koo ci àdduna bi daal ñi nga xam ne sax sopp béréb bi rek sopp borom béréb bi rek moo leen tax a jóge koo fu sori wala bëccëg bi ñëw fekk tey nag dafa nekk bés ci bésu yàlla yi nekk bés boo xam ne nag adduna yëpp war nañu bari bàyyi nañ ko xel moom nag mbiram waxaloon na ko boppam yëpp ba mu pare ba mu noppi dafa waxoon ci njëlbéenu ooteem ne lii nga xam ne moom la ma yàlla yoon ci dajee Xaadimu Rasuul Xaadimu Rasuul jële ko ci dajee ñoom mag ma indi leen ko fii ci Daaru du ma ci taxaw ci kanam rek lay jëm ndax lu tax dama ko càmbar ci alquran fekk muy moom càmbar ko ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk muy moom càmbar ko ci waxu nitu yàlla yi fekk muy moom wax nag du gën a wér wax bii loo xam ne dañ ko xool ci alquran fekk muy moom ñu xool ko ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk muy moom ñu xool ko ci waxu nitu yàlla yi fekk muy moom amul benn waxtu gën a wér wax bi du yoon na rek wax boo xam ne daf ko wax ci benn parti amu ci wax ne lii ma yor mënoon naa wax yàlla jox na ma ko joxu ko keneen waaye moom waxewul noonu mbiram daf ne lii yàlla jox ma moom la joxoon suma sang ba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba mi ma ko jox moom la joxoon itam Cheikh Ahmed Tidiane moom la joxoon Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moom la jox itam Imaamu Laay moom la jox Maodo Malick mbooleem nit ñi moom la jox Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass ne kon lii mu oote ñii ñëpp yàlla joxoon ñu leen ko gannaaw bu mu tukkee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su nekku doon dara sax doomu aadama yi waruñu ko woon weddi ngir kàddu mu rafet bii ngir kàddu bii nga xam ne dafa boole ñëpp comme kenn te du waxantu mukk lu mu wax yàlla moo ko wax waaye lan la leen yàlla boole woon ba mu wax ne ñii ñëpp moom lay yoroon mu tukkee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy kalimatu laa ilaaha illallah te Yonent bi mu ko tuddee kalimatu tawhiid te bépp jëf ci jëfi yàlla yi bu tawhiid bokkut jëf jooju yàlla soxla su fekkoon ni ki alal ni ki xaalis la dañ lay wax ne foo bii nga ku ko am mujj ba xam nga fa ngay mujj di ci fitna rek ci ngay mujj bépp jeex bu tawhiid bokkut jeex jooju nga maa yàlla am ci ne indi naa leen loo xam ne képp koo xam ne nekk na ci sa dënn dugg na ci sa dënn aljanna nga jëm ci loo xam ne benn benn am ñu wax ne nag linkaar ko wax ne ataa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askan wi doon ne nit ñi ku am lii dugal jàll kon loolu ñàkk a dégg
hatta yàlla moo askane baat bii mu oote fii te ni Cheikh Ahmed Tidiane moom la oote woon Imaamu Laay oote woon ko Cheikh Abdou Khadre Jilaani oote woon moo tax mu ne li ma yor lañ yor dem na la amul uute yàlla moo dëggal ne koo xam laa ilaha illa allah jéggul say bàkkaar ñu jéggal la te ko amul bàkkaar bu dugg sawara fa dama ci surat Muhammad fukki aaya la ak juróom-ñeent surat Muhammad 19 aaya surat Muhammad yàlla wax yonent bi ne xamal laa ilaha illa allah soo xamee laa ilaha illa allah nga jéggul say bàkkaar ñu jéggal la ñu ne ndax yonent bi rek la kon yàlla ne déedéet wal muminina wal muminaati looloo ci boole ñëpp moo tax lii mu oote jeesu kenn waxoon na jeesu kenn booba Abdou Diouf Abdoulaye Abdoulaye Wade booba ñoo fi nekk waxtaan ñu sama gi ne yónni naa la ci ñetti Abdou yi Abdou Diouf Abdoulaye Abdou Aziz ku bokk yónni naa la ci ñetti Abdou yi kon moom bi muy départ yëkkati na loo xam boo xam ne amul benn parti loolu rek doyoon na àdduna jàpp ko xam ne kii fi mu jëmal nit ñi su motee fitna dootul am ci réew ma sama wax sànq may ne mën ngeen dem ñi bi mën ngeen dem toog ñii ma yar kenn tux cigarette sax dañu ko def waxtu ma tux leen kon su demee ba mel neneen tey ñeneen ñoo def leneen rek waaye moom lii def na ko déclaration fii booba kilifa sàngal ñu baa ngi toog lu tax parce que dafa joxe lu weex tal ku joxe lu weex tal la nag lu ci wax rek keneen moo ko ci dugal moo tax mu ne baaxul rek jox naa leen loo xam ne baaxul yokk baaxul lii la ñun nag firnde bi ñu ci wax ñun dañu ci am dalil bu leer ci loo xam ne amul la ci fan yi ñu génn wala boo génn dafa am benn mbokk bu baax moo xam ne dafa ñëw siyaare si bokk yi ci borom xam-xam yi ñu ngi tuddee borom xam-xamu téere yi bu bokk ci siyaara wante nit ku dëggu la ci lam ne nit ku wéeru la ci lam ne te siyaara ma da ko nettali nag jaar-jaar yoo xam ne ñu jàng woon te dëgg man ko te da ko wér di ci waxtu bu nekk ci jamono bu nekk yàlla def ñenn ci ñooñu ñu amoon ak ndey ci ñu dajeeg ñoom pour feddali loolu tegtali loolu li gën a doy waar mooy bi mu waxee nit ñi ne dama leen di wër yàlla mbooleem ku jàng dangay yëkkati aaya yonent yàlla Moussa teg ko ci kanamam ñu jàng ñëpp fu nit a mën a nekk wax dañuy yëkkati aaya yonent yàlla Moussa teg ko ci kanamam ne ko lii nga wax wala lii ngeen wax seen sëriñ bi yonent yéen dugg leen yonent ngir leer bu ñu ko dee seen sëriñ bi yonent yéen dugg leen yonent ku mel ni yonent yàlla Moussa ko yàlla mayoon la toogoon na sax ne yàlla dama laa bëgg a gis yàlla ne ko mënoo maa gis di soddal araat soo ma bëggee gis na nga xool ci bët bële bu saxee place am danga ma gis bu saxee place am doo ma gis ne sëriñ bi dégg nga aaya falamaa tajallaa rabbuhu la wax de ba duñ ba tëjee la wax de yéen damaa ragal ne léegi ngeen dugg ci réer ba duñ ba tëjee la wax de Moussa dafa daal waaw loo xam ne benn sëriñ ci bu daw lañ la sànni dañ ba toj naaw sëy yow nga daanu yéen ay jaamu yàlla yu tuuti yi nan ngeen mën a wax ne yàlla dañ koy gis noppi leen ma ne doo indi beneen aaya mu ne ban aaya lay indi ma ne alxuraan ku ko tekkee benn laaya da ngay daanu aaya boo gis dafa am aaya bu ko dëkkal géej naa ci magug yàlla ne Moussa gis na yàlla ci gisin boo xam ne amul benn wérante dañuy jàng benn aaya loolu moo leen daal gis ngeen góor gii lu mu wax alquran la yéen xanaa da ngeen fàtte Moussa bi mu bàyyi ko ci Sohaybu
te yàlla sooy ko yaroon ko at yu bari may ko soxna mu am ca doom muy nit si mu may ko mu joxaale ko ay gàtt pour teraanga bu mu ànd ak pour mën a teral doomam ba mu ñëw ba ci digg lëndëm bu lëndëm ànd ak sedd bu métti Moussa ne seen benn lumière buy tàkk seen benn jum benn leer mu ne yéen samay nit samay àndandoo may leen ma tuuti ma dem ci leer bay may seen ma dem jële fa lu dindi suñ sedd bi wala ma jële fa xibaar bu leer yonent yàlla Moussa ñu wax ne gisut ko de ci Moussa lañ ko widdee ci Moussa la ko alquran saxale ne gis na yonent yàlla Moussa bi muy doxee tuuti suñ borom ne ko Moussa sumil dàll yi nga sol béréb bi nga jub si pour sellal bi mu sumee dàll yi jëm ci xurba mu ne ko yaa Moussa innanii ana Allaha waaw nit ak nit ne la man mii may diw kooku dama ko gis wala dama ko xam ci Moussa lañ ko liggéey ci Moussa la ko alquran saxal ma ne yéen noppi leen da ngeen ay jàng benn laaya te du ngeen jël beneen laaya moo tax yàlla ne settantal leen seen téere yi ci la gën a doy waa sax am ko ne laa ilaha illa ma ne kon nay seedaat yëf yi ne ko man maa yàlla waaye dara ne ko fi tuut man yàlla kon kooku ñu wax ne gisul yàlla jàngoon ngeen waaye sëriñ bi def na yéen a jàng waaye moom moo dégg ndax aaya fekk yaa ngi koy firee benn aaya fekk yaa ngi koy dégg benn aaya da ngay daal mas nañu wax ne téere yàlla bi ku leen ci yéey daf leen ci gën a dégg Cheikh dafa ma xool ne ma yéey nga leen de jàngkat sooy wax ak moom boo waxatu dafa jeexal sooy wax ak moom boo waxatu dafa jeexal te ki leen yéey kat indi leen laaya bii bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a néew xam-xam ci penc mi parce que ci ay alquran lu leer nag ñu ne ñun ndax defuñ bidaa gannaaw bu ñuy leeree ndax defuñ bidaa ci wérda lu ñuy wérda ndax amul bidaa est-ce que wérda am na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala wérda amul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man de gis naa aaya bu dëggal ne wérda jeesu kenn ku nekk war naa wér yéen jàng leen walillahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa yéen jàng leen man ma jàng nañ ko ma ne ko loolu mooy la yàlla moo ne xoolee ma ci soo tur rafet kii deful benn bidaa li mu wax ne soo xoolee ci alquran bi soo ñuy fekk wér du lu mu doon lu dul woo yàlla moo xam da ngay jàng moo xam ci loo mën a nekk lu mu doon lu dul woo yàlla man wér du kenn ci du tariqa yi du ñii bu suñu lay takkaayu pour weddi leen du ñoom l'islam ay doomam ñoo ko xeex l'islam ay doomam ñoo wëlbati ko topp ko di ko xeex waaye nag du sotti moom ndax yàlla am ko teg dënn yoo xam ne yàlla daf leen jubal yàlla daf leen teg ci yoonu kii nag dafa bokkoon ci ñooñu askan yi bàyyi ñes ci la bokk Cheikh Ahmed Tidiane ci la bokk Cheikh Abdou Khadir ci la bokk Imaamu Laay ci la bokk mu ne gis ngeen leen de mu ne ñii ñoo jihaad nañ ko seen jihaad jeex reyuñ kenn dooruñ kenn jamuñ kenn kon ñi takkaayoo ne dañuy jihaad da rey nit ñi da xeex ak ñoom jihaaruñ seen noonu bopp bi leen jàppaloo jihaaruñ ne ci seen noonu bopp ci lañ bopp ñii jihaar nañ ba adduna bi yëpp uyu leen te kenn gisul ñu rey kenn dooruñ kenn jamuñ kenn waaye fexe nañ nag ba dimbale doomu aadama yi xam-xam nekk ci seen xol yi ku def lii yow yaa àttan jamono ku def lii yow yaa dimbali jamono ku uuteeg lii nag benn waxkat nga rek ku fi jaar dégg nga li Seexul Xadiim wax mu bind ci téere bu sell boobu gannaaw bu ñu ko laajee ne ko xam yàlla moom mbàkke nit dina ko am te jaaru ci kenn ku bëgg yonent bi la xelam daj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa yonent bi ba ca kanam mu xelam dajaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa
salaam lu mu am yàlla dafay jox Jibril mu indil ko kon Jibril mu nekk wasiila mu ne yonent bi sax am na wasiila Jibril moo ko jox ñu ne ko yow nag nàkki moom bañ ko ne yow nag daf ni man nii damaa am nit carrément bu ma amat ko du ma ci yàlla dallani Allahu ala Muhammadin wa qaala li Muhammadin samad man yàlla moo ma amat tegtal ma yàlla ma tegtal yéen ci ma jëm ci yéen ci moo ma amat yóbbu ci yàlla mu wax boo xam ne ku ko dëggal te xamoo ko dëggal bu sonal ku ko wéddi te xamoo ko dëggal bu sonal dallani Allahu ala Allahi bila wax bi ku xamut yàlla xam te qul huwa Allahu ahad moo am moom seen borom mu ne man yàlla moo ma tegtal yàlla moo wax bi ku xamut lu koy jëfandikoo moo tax faw ñëw ci laboratoire am bii rek faw ñëw ci laboratoire am bii rek mu war na li ko doon ak li ko dugg moo tax baatin mu ne ko soxla ngay jël ci borom baatin wala doo ko amul kon kii wàcc na ak jamono wàcc nañ ak boromam wàcc nañ ak bindee ci des yi moo tax mu ne suma taalibe du ko poñe yowmal xiyaam lu tax du ko poñe waxal yëpp ñu ci téere yàlla waxal ñëw na ci alquran karim ñëw na ci alquran karim ñëw na ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxu nit yàlla ñu koy poñe Sëriñ Tuubaa ñi dema dem tey askanu Cheikhul Khadim dem ba yàgg ñu ne wér de dagan ci yoonu murit amul ci yoonu murit lii moo taxoon Sëriñ Tuubaa bi ngoon gën a téere tuddee ko tasul sexaar yóbbal ndaw ñi yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo ci seen waxtu ndaw ñi du jóg ci xam-xam képp koo xam ne daawantu na ci waxtu ndawam jóg ci xam koo xam ne daawantu na ci waxtu ndawam jóg ci xam-xam su waxtu magam jotee dina ndox bëri lu tax xam-xam dafay tax nga déggal luñ déggal mooy lu yàlla déggal xam-xam dafay tax nga saxal téléphone la soo bës xam-xam dafay tax nga wéeral aji wéeral yi mooy ñan mooy ñi nga xam ne seen dëgg lay mooy alquranul karim Sëriñ Tuubaa ku bind téere ubbi ca ko nit buntu tuddee ko baabu wirdi kooku lu ko lañ ko kontaree ne wirdi amul ci ñoom xewut ci mu ne bépp wirdu boo mën a jàpp moo xam dafa askano ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wala mu askano ci Cheikh Ahmad Tijaani ñoom ñëpp seen mbir lu jub la lu aw yoon la ci nit yàlla yëpp seen itte mu yóbbu nit ci kanamu yàlla kii ni boole nit moo tax cérémonie bi amoon ci arab yi ñëwoon arab bi jël discours bi muy def discours daf ne Cheikh Sidi Mokhtar li tax ñu oyu si ko téere Masaalikul Jinaan bii dañ jàng Sëriñ Tuubaa wax ne wirdu boo mën a jàpp kon kooku dafa boole ñëpp moo xam dafa askanu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wala mu askanu Cheikh Ahmad Tijaani wala ñeneen ñu dul ñooña ci ñun wirdekat yi ñuy joxe wirde seen itti yi wirde yàlla yóbbu nit ci kanam borom mu ne kon amul si tesaka ne lii mu yor lii mu oote dëgg la tey dëgg la ay lekk tax na ci yàlla yëpp avec suñu borom moo leen tax gis nga nit li mu tedd di wax nii rek dafa am ku toog ak moom da ko wax ne sëriñ bi te alaaj alam ci moo andi sol ak moom day yaay sa tariqa bi lu mu tudd ban tariqa nga ne ndax sa tariqa bi lu mu tudd dana ko mën awma tariqa man ci tariqa Cheikh Ahmadou Bamba ci laa nekk waxaat ko it ne Cheikh Ahmadou Bamba amul tariqa ci tariqa yonent bi ci la nekk yonent bi amul tariqa yàlla la tariqatullah tariqa yàlla rek moo am moo tax lii ay tur la ñu fi askane mu nekk Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mbir mi ku ko yàlla jox daf daan wax ne ñu wax ñëpp waxul pays ba moo wax kii ni suma tànk teg naa ko ci nëbbu loosu góor yàlla yi kii ni yàlla may woon wax dootu ko may kenn bi mu koy tekki daf ne ñooñu wax pays ba moo wax mu ne président de la république su xasee toog ci président de la république am mu ne kooku nag boo sañee fii nag dëgg-dëgg yàlla kooku nag mooy sañ nit mu ne loolu ñooñu nit pays bi nag mu ne ko loolu la mel ci ñii moo tax ñuy waxee nii waaye ñooñu am benn uute
ci seen liggéey wala ci seen biir oote amul ci benn wuute lu dul dëgg la dëgg la te dëgg la di la ko daal gën a kon yàlla yi nga xam ne moom ci boppam bi ñu toogee fii la ñuy ebal xel koom bii ñu wan ba ca ko ñëw keroog maa koy wax ci Touba loo xam ne bi ñu koy def Touba lay jógee tur boobu ngor mu njëkk ma ci xel koom sëñ Saliou Mbacke yéen ko fii ay oto jaarale ko ci suñu Moustapha Bassir mu indil ko fii ay oto bay Abdoulaye jot ko bu ñëw fii ñu walbati ko teg ko walbati ko dem ci liggéey suñ goree ñun li ñu nii suñ goree ba nëpp dañu toog di waxtaan léegi nag ku ñëwati dañu laaj ñu ne la xam naa ni ngeen wax borom kurus yi wax yàlla bu yàgg nañu dagg baat bi ñu waxatuñ kii wax ñu wax yàlla yi ma ne loolu su fekkee ku nekk yàlla nekkoo murit xanaa comme tuddee Masaalikul Jinaan nekkatoo murit ñun tuddee nañ suñu daayira bi Masaalikul Jinaan tuddee nañ nangam ci yoonu loolu bariwul fi lu tax ñu askan leen murit yàlla yi murit duñu murit waaye nag daf daan wax ne man maay murit pire man maay murit pire man maay murit pire murit day àgg ci yàlla day xam yàlla lii mooy murit sëriñ nag dafay am lu muy teg sëriñ bu la xamoon yàlla sëriñ boobu du sëriñ xarit nga am moo xam ne la uti xarit nga ci tijaan wala nga uti xarit ci murit wala nga uti xarit ci laayeen wala nga uti xarit fu la neex am nga benn waay bu la neex rek mu nekk xarit benn waay ci gaa yi am nga ci kenn waaye sëriñ moom li muy jëriñ moo yóbbu la ci yàlla sëriñ tubaab bu ko tuddee siraajal mu niiral mu ne sëriñ lamp la boo xam daf lay ñu ci diggante ci bopp kon kii lépp jëf ci àdduna bi suñ ko xooloon nag doy na fexe ba képp ku doon jaamu xel yooyu mu jóge ci fexe na ba képp ku doon jaamu xel yooyu mu jëriñ ci daf ñu naan wax ne mu ne xel ya ca màkk mu ne xel nii tey ñoo ko gën a xel mu ne ndax xel nii tey nit la mu ngi ci ron lal bi mu ngi nekk ci mu ngi nekk garab dugg ci ron lal bi bari na koo xam ne balay jot benn béjjén bu gudd la def ci buntu la lam balay jot ci lay teg tànkam te ne jàkk dala jëm هذا ملب الجبال حمدا لمسلم دما ودا ومسلم جبال يوم برم دار